madame ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi si jàmm. tur bi naka la. man Marie Diallo. Marie Diallo tey ñu ñëwoon seet si la ci feebar bi nga xamante ne ni moom moo la dal dégg nga kàddu yi nga xam ne sa yaay yëkkati na ko yan kàddu nga ciy dolli. waaw comme ni nga ko waxee rek dëgg yàlla affaire feebar bi metti na ndax guddi gi sax la may gën a sonal guddi moom du ma nelaw ba bërsët nii laay toogee ba bërsët des fois daf may def may wàcc wala sama ligg bi di metti su ma doxee 2 pas daf may def may sonn du ma mën yenn mouvement yu bëri du ma ko mën a def damay tëdd rek wala may wàcc surtout wàcc bi moom moo gën a sonal waaw lu ma lekk rek day diis waaw ruy bi sax su ma ko lekkee day diis. mën nga ñu ñëwalaatal tuuti ci li nga xamante ne ni moo daal di sabab feebar bi. waaw comme ni ko mère bi waxee rek man jour dama feebaroon tëdd ma ne xale bi may ma ndox léegi moom mu indi gutt bi man xooluma nag ma ñëw ni ma kiyee noonu rek ma jàllu benn guux bi wannu ma sax yëpp noonu rek laa ko kiyee yàbbi léegi nag bi ma yuuxoo noonu deret bi yëpp di kii ci kër gi mère bi sama yaay génn ne lan la ma ne ko man de kii moo ma may ndox mi nag xawma lu si nekk mais dafa wex ci sama gémmiñ bi léegi si la sama yaay ne kon nañ ko yóbbu hôpital léegi ñu génn fekk xale bu góor bi dëkk fii mama si daan may léemu ñu daw ba ci bitig bi sama yaay jënd zet jox ma ko ma naan mais bi ma naanee zet ba pare ma wàcc affaire yu ñuul affaire yi bizarre daal di boobu ba léegi daal ci la santé am benn affaire fii lu mel ni daal lu rëcc ndekete boobu estomac bi moo xotteeku waaw di boobu après ba ma demee fii nii may wàccu rek deret di wàccu deret ñoom ñu sampal ba yàgg ñun lii ñoom mënatuñ si dara da ngeen di jàll ci lañ demee seete woon nag ma tëdd fa 2 jours yoo xam ne kenn xooluma ndax docteur yi boobu nekkuñu fa woon ci pag la woon ba ci mardi bi ba ñuy doog a xëy si nag ci lañ ma yóbbu defal ma fibro ñu xool ñu ne dëgg la estomac bi moo yàqu waaw. bi ndoxu xame la woon. waaw nee ndoxu xeme la woon sama mag bi moo ko xoojoon foofu ndekete pour raxasee ko dus. d'accord jamono yi nga nekk di fajoo ci hôpital yi nga xamante ni moo nekk fii ci Sénégal ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan waaye dañu leen dafa ñu yóbbu la bitim réew ngir ko dem mu faju. waaw loolu la wax parce que nee na bu yàggee comme ça mooy dugal muy raakool bi di yàqu ñu koy dugal am bu demee ba yàgg ñaw-ñaw yi day bëri parce que ñaw-ñaw yi dafa dem ba commencé bari lii yëpp ay ñaw-ñaw la lii yëpp am na 5 ñaw-ñaw léegi nee na bu yàggee dootuma ko attan daal parce que bii passé sax bi ma anesthésié toog naa lu heure bi ma waroon yeewu passé na ba ay 20 heures may doog a yeewu ndax noo ne loolu risque la parce que sama tension bi normalul waaw day wàcc normalul nee na loolu risque la si ñoom daal léegi bi yoon pour bu kiyee ma mën a dem Tunisie fajoo foofu waaw loolu la wax. depuis ñaata at wala ñaata mois yaa ngi dund ak feebar bi. la kii la woon le 28 le 28 la woon ci mois de mars 2016 waaw ci boobu la 2016 la woon waaw ba léegi waaw 8 ans la waaw boobu léegi dañuy dugg at bu nekk lii chaque 2 ans presque dañ koy changé waaw ndax plastique la bu demee ba yàgg day bàyyi di dagg bu daggee nag day curux waaw su curuxee du ma am fu mu mën a lekkee parce que put bi moom du jàll waaw loolu moo tax su kiyee dañ koy kii baa ngi nii fii bi mu ngi nii waaw kii baa ngi nii léegi ci ngay dugal fii seringal bi mu jàll seringal baa ngi nii waaw léegi lii yëpp gis nga lii ngay gis nii yëpp ay ñaw-ñaw la léegi na nee na bu dem dina dem ba yàgg duñu amati fu ñu ñaw te man ak attanatuma ko daal yenn kii waaw yenn métti ak anesthésie bi daal attan ndax bi paase sax anesthésie bi dafa bañoon ndax nee na damaa animé woon te loolu risque la daal wóorul waaw loolu la wax moo tax mu ne bi yoon moom bu kiyee rek ma jéem a jàll Tunisie ndax ñoom moom mënatuñ si dara wax dëgg yàlla loolu la wax. bi ban heure la faral di ëpp li muy daaneel guddi gi wala bëccëg. moom daal bu 5 heures jotee daal man moom bu 5 heures xasee jot moom sama jàmm jeex na ba bërsët heure bi moom mën na tane nii ma toog mais bu demee ba 5 heures moom ba fajar du ma nekk si jàmm du ma nelaw bu ma tëddee tamit du ma nelaw waaw damay wàccu rek wala des fois mu def ma biir buy metti may bërëngu rek noonu waaw. tey nan ngay dundee li nga xamante ni moom moo la dal nga nekk xale bu jigéen aussi toll ci sa li nga xamante ni moo di sa digg ndaw li nga xamante ni ñëw dal ci sa kaw naka nga koy dundee. dëgg la metti na de ndax ku ne xam ne feebar rek dafa metti waxatuma la ak feebar bii nii dafa metti trop parce que guddi gi nga war a nelaw doo nelaw yenn activités yu bëri doo ko def yenn yére yi doo ko mën a sol doo mën a dem yenn fu bëri doo ko mën a dem li nga mënoon yëpp dootoo ko mën xam nga instant yi pour ma sëy pour ma am doom sax yàlla rek a xam waaw parce que instant yi opération yi bëri na trop wax dëgg yàlla metti na trop dëgg yàlla loolu la rek. say ordonnance yaa ngi jënd lépp li nga xamante ni moom moo ci war. waaw des fois dama koy jënd su ma amee nii jënd ko des fois am fii instant ay ordonnance yu bëri ndax fan yee yëpp daf ma tëraloon carrément amatuñu woon sax boobu lu ñu demee hôpital ak wala lu ñu jëndee ordonnance sama yaay ordonnance fii la ko denc ba mu xooteeku amuñu woon lu ñu ko jëndee wax dëgg yàlla loolu moo tax ma léegi su waxee sax kañ dem hôpital dama ko ne buñ demee tamit comme que docteur boo demee du la wax dara loo xamante ne yéen na maanaam mieux vaut ko ñu toog rek 5000 boobu ñuy jëlee taxi mën nañ koo lekk wala ñu am fuñ ko dugal
moo gën ci loolu daal lañ nekk waaw. jamono yi askan bi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan lan nga leen di wax message bi nga leen di jox ngir ñu jàppale la jël en charge pour nga dem faju ji. waaw man daal li ma leen di wax képp ku ma mën a jàppale rek mu jàppale ma parce que feebar bi yàgg na te metti na wax dëgg yàlla te sonn naa wax dëgg yàlla ndax guddi gi du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg nii rek laay toogee metti na képp ku ma mën a jàppale rek nga jàppale ma te yàlla rek tax waaw. waaw kay merci waaw.